Modou Diagne dama lay bàyyi nga nuyoog internet yi lay déglu di la seetaan à travers le monde entier. waaw Ama maa ngi lay ziare di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a xew ci jamono ndax ku fi bëgg a feeñ wala nga bëgg a génn rek yéen a koy génne yéen a koy feeñal maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew caméraman yi ñëpp. Modou Diagne ñu ngi lay laajte nan ngay dundee aar fii ci diwaanu Kaolack nangaan. waaw Kaolack moom yàlla daa def dañu maa bëggal seen bopp bëgg nañ ma seen bopp xam nañ maay kan respecté nañ ma bëgg nañ ma man tamit respecté naa leen bëgg naa leen xam naa ñoo ñan barke Serigne Saliou moo tax nag aar moom dama ko bëgg ndax sama deret la ne te bëgg naa ko bëgg koo xamante ne moom sama xol moom chaque jour a ci sedd yes. waa lii di aar est-ce que nekkul di dee fii ci diwaanu Kaolack nangaan nga xam ne dëkk aar la mais dafa mel ni aar dafa commencé dee fii ci Kaolack. aar du fi mos a ne ndax aar fii la ne ama fii la aar ne man aar dama ko yee ndax fii Kaolack maanaam ci gàttal aar fii ku bëgg a musiciens yi nekk Dakar yëpp da ngay dégg ñu naan Kaolack waa lañ kon nag aar bi fii la ne barke Serigne Saliou te man du ma nangu aar di dee Kaolack tant que maa ngi fi man Modou Diagne dinaa porté Kaolack ba nit ñi xam ne Modou Diagne dee Kaolack. est-ce que yéen au lieu ngeen juboo est-ce que nekkoo di xaajaloo loolu bokkul ci luy lay aar Kaolack. waaw non gars yi moom ñoo taxaw foofu mais man fi ma nekk ak gars yi fi ne bokkuñ sax ama ñun bokku ndek bàyyi rek ku nekk bëggal say fans léegi maa bëgg ñu doxal daal di kii ci kanam yi daal di eggal yi fi ndax xale yeeg may xaar léegi waxuñu sa diggante ak Titi après ñu bàyyi la nga daal di yeggale programme Titi mooy sama yaay mooy sama lépp moo ma xam mooy sama yaay mooy sama xarit su ma mel ni ñu bari moom la ama fayma kon gars yi ñu doxala kon ñu yeggali programme bi dugg ci ruqul Kaolack nangaan woote fii doomi Kaolack yow ngay xaritam nga ñëw wuy si ko noo dundee bés. waaw kontaan parce que saa su ne nii rek lay demee di wax suñu fans yi saa su ne dañuy am bëgg-bëgg di leen bëggal ñuy kontaan si ñoom di bëgg ne saa su ne rek suñu wootee nañu wuy si te xam ne lii lañ leen di defal. si sa baat bu neex bi looy may ami internet yi. waaye incha allah danañ jël léegi ñu woyal leen ba seen xol set incha allahu rabbi merci beaucoup. c'est nuyu naa. waaw maa ngi lay ziar di la delloo ziar di nuyu waa Kaolack di leen wax ni tey kontaan naa ñëw fii ci Kaolack. ba nga ñëwee nan nga gisee aaru Kaolack nangaan. waaw aaru Kaolack moom ku ne xam na ni foo toog ci àddina dañ naan Kaolack aar fi la fekk baax kon tey bi ma ñëwee fi gis lii dama kontaan ndax man aar laay dund Kaolack daal ca kaw ca kanam. nan nga gisee en général nga nekk ndaw ñu nominé woon la Raaya Awards nga def lu am solo am tour nan nga gisee li nga xam ne moo di musique sénégalais. waaw bi laay kontaan rek xam nga def premier single jël Raaya Awards musique defe naa ne bu amee yombul quoi ñu nekk ay xale def benn single jël Raaya Awards musique Sénégal duñ def lu dul kontaan di wax ni liggéey bi day doogay commencé gars yi nan xaar yeneen ak yeneen. lan lañ mën a xaar ci yéen. ñun di leen wax ni incha allah décembre pareel na leen 4 single yu bees di leen wax nan ko xaar incha allah. 4 single yooyu ñamal ñu ci exclusivité ñu dégg. waaw benn bi GCC ton cœur la tudd beneen bi gars yaa ngi koy dégg mi dañ koo remix léegi mu génn bëgguma cee sori quoi. lan ngay wax doomi askanu Kaolack nangaan bi nga seet ci woon. waa di wax gars yi Kaolack bëri nay ndaanaan di leen wax fi ñu jàpp foofu la ndax aar moom ku koy def da ngay bàyyi xel waa Kaolack di leen wax ni kontaan nañ ci ñoom. yàlla na jàmm yàgg di wax ni nag waa Kaolack nan pare na incha allah très bientôt dinañ ñëw fi def événement bu mag incha allah. Hey!
ay waay namu wul tax sama tëddee sama jabar di ma rey namu da nga bëri film nag bëri doole waa nga bëri doole namu li ngeen dégg nag rij ko benn wul sama nay ñi bëri ci bari come on here namu come on here come on my house my room house I told you, attention. Here. Fuck you. Hey, waxati ni mara fecc yu bes ni nañ moo dugg indi ma yokk aar bi loolu lañ wax waay maa tey xaji fi nekk moom moo gënoon a waate si biri lii yàlla la xoolal ci ñu naan Modou Diagne bandi la xoolal te bandi dëgg di dugg ci yam foo dugg jàpp c'est bénéfice waaye fa bandaño dafa fekk xoolal xalaatu xel yi ma doon meññ su ko bëgg xool xel bu ma du ko def yàlla def le ko te du ci Dakar moom meññ salaat ñeene du jur jaja selu nag kutu ma bekkel le doomi fa sañ maar aja sa xel ni deke kon xam naa sama xel walal ma dem ci kaw salaamaaleykum soxna si nuyu naa. maaleykum salaam ñoo ngi lay fay. lu waral tey teewaay bi fii nii. Modou Diagne moo ne daf ñoo dañoo sargal tey rek ñu ne pourquoi pas du ñëw wuy si ko defanteeg moom ay teranga rek yaa ma ba nga dugg see gis mbooloo bi nan nga ko dundee. non xam nga man moom ñemewu ma nit mais kontaan naa torop mais lépp nag Modou la dafa baax rek xol bu rafet moom boo ko amee lii du la war a mën a bett daal ci lu ma yaakaar. lan nga liggéey ak nan nga gisee aar ba waral tey jii ñu invité la lu mel nii guddi gu mel nii fii ci diwaanu Kaolack. waaw xam nga ñoom moom li ñuy def dafa neex te dañoo yemale ñëpp bëgg ñëpp léegi nag bu jëlee bisam bii nii daal ma koy sargalee dama ciy def teew rek ñëw bégal ko comme ni ma bégalee ndax dafa ma sigil Kaolack comme man tamit foog ma sigil ko rek looloo war. yow mii di ndaw joxe référence bu baax ba tax ñu tuddee la guddi gu mel nii lan nga mën a wax jeunesse su Kaolack nangaan. yàlla xam na ne xaw ma lan laa def sax tuddee ma léegi mais en tout cas gëm-gëm moom dafa am solo nañ gëm seen bopp rek xam ne. ndax Modou Diagne doomu Kaolack la te ba tey jéggaanewul mi ngi fonk fu mu dëkk ba léegi moo tax ñu tam dañ koy fonk dama guddi guddi dañuy teew incha allah. comme ni nga ko waxee doomi Kaolack nag naka nga gisee aaru Kaolack. waaw maanaam dama gis ni ñoom liñ gëm ba tey ñu ngi koy gëm parce que jéggaanewuñ dara kon loolu sant yàlla la waaw jéggaanewuñ dara. guddi gi neex na. waaw macha allah xanaa gisoo ñu niñ mel. mun nañ laa xaar ci biir géew gi. ah. mun nañ laa xaar ci biir géew. ba mu neex man may doomi géwél ah loolu neex na de ban fan lañ lay yóbbu doomi géwél. fu mu kubbu ñu baat dem rek la ñuy def. jërëjëf kontaan nañ.
dama lay bàyyi nga présenté wu ndax ku la xool xam ne aar def nga ci jaloore. waaw loolu lu am la sama waay nuyu naa leen yéen ñëpp di nuyu ñi may seetaan en fait di kontaan di ñëw Kaolack bi fii parce que Kaolack nekk na dëkk boo xam ne dëkk bu neex la ñu ñëw si programme Modou Diagne bi Modou Diagne nekk nit koo xamante ne bu baax la ku ñu yëg la ku ñu bëgg la lu mu am boole ñu si day nekk ba Dakar lu mu am yónnee ñu ko WhatsApp lu mu am woo ñu yëgal ñu ñëwoon gàmmu si nag yaa ma gën a xam ñëw ci programme fas yéene koo dooleel ndax nit ku baax la. yow mi nga xam ne feccal nga Ibra Naajo feccal nga Bastung la jaaxee Ndakaaru ñëw Kaolack noo gisee aaru Kaolack. waaw si nga aaru Kaolack nekk na loo xamante ne fii dëkku aar la fii dëkku aar la ba pare dañoo bëgg aar dañoo bëgg culture bi ñu bi fi ñëwee dañuy sant suñu bopp parce que ñu ay artistes lañ aar moo ñu ñor aar lañ xam aar lañ bëgg bu ñëwee dañ ko fi fekk moo tax ma toogee dama naan Kaolack moo nekk sama région préférée parce que aar moo fi am voilà seen aar kontaan naa si daal te su ma sañoon ngeen jàppale Modou Diagne parce que nekk na nit koo xamante ne ku mën lu muy def la xolam dafa rafet te dafa yaatu. lan ngay wax li nga xam ne ñoo di waa askanu Kaolack nangaan. waa li ma leen di wax lenn la mooy li ma la wax léegi rek ñu jàppale Modou Diagne te xam ne dafa baax xolam dafa rafet leen ñaanal jàmm loolu laa ci mën a wax. ana Ibra Naajo ak Bastung. waaw Bastung maa koy nuyu dama paar ak Ibra Naajo du nuyu Fadel ñi fa nekk sama grand bu baax la daal xam nga ma tam moo wax ci micro sax moo tax mooy yàlla baax na daal. nuyu naa la. lu waral teewaay bi fii. tey nan nga dundee guddi bii nga xam ne Modou Diagne moo woote doomi Kaolack nangaan noo dundee guddi gi nga xam ne Modou Diagne moo woote doomu Kaolack yi. kontaan rek Modou moom nit ku baax la. bég nga bu baax lan nga mën a wax ci aaru Kaolack. mi ngi jëm kanam macha allah. yow en tant que doomu Kaolack lan nga mën a contribuer ci aar bi. li ñu def lu baax rek. ok jërëjëf. lu waral teewaay bi fii. bëgg Modou Diagne rek ñëw fekk si ko. noo dundee guddi gi. neex na wax dëgg yàlla te dara commencé gul. mbaa di ñu won li nga mën a tey. waaw damay fecc ba mu neex. est-ce que aar mu ngi dox fii Kaolack. waaw bu baax a baax mu ngi dox bu baax sax. kan moo téye aar bi fii ci diwaanu Kaolack. loolu jarul laaj xale bi xew ci jamono Modou Diagne moo ko téye nii. est-ce que ku ràcc sa kanam daa dul dëll amul ñeneen ñu fi nekk. non man de wax dëgg yàlla moo téye man sama dama paar boo xaw ma nag li des. kon liy yëngatu si yow liy ñurum ñaram Modou Diagne moo koy yëngal. waa kese moom kese moo koy yëngal. jërëjëf kontaan nañ. nan nga dundee guddi gi nii yow mi nga xam ne doomu géwël la da nga cee bokk. waaw ci laa bokk laaj nga ma lu ma sawar a wax waaw. lan mooy seen relation. Modou tantam la ñaareelu papam ak man ñoo bokk ndey ak baay muy sama xarit. nan nga dundee li nga xam ne moo di aar fii ci Kaolack ndax Modou sa rakk la sa doom la mais am nga beneen rakk boo xam ne mu ngi ci aar yow nan nga dundee aar yow doomi géwël. xanaa waa Kaolack jàppale leen rek ndax li ñuy def mën nañ ko am nañ talent bi ñu jàppale leen ndax fii mooy seen dëkk fii lañ am fii la ñuy tiitaroo. est-ce que aaru Kaolack amul problème. waaw aar moom fépp am problème mais li ngay liggéey dañ ciy war a góorgóorlu rek te xale yi ñu ngi ciy góorgóorlu def ci seen jom mën ko tamit waaw. ban conseil ngay jox xale yi. xanaa dama leen di dolli mais xale yi moom liñ bëgg xam nañ ko xale yi liñ bëgg xam nañ ko muy sama rakk muy Modou waaye liñ bëgg xam nañ ko. jërëjëf kontaan nañ. boo paree boo ko simee man nga koy jox. waaw loolu mën naa ne. nuyu naa la bu baax. fay naa la bu wér waay. lan moo waral teewaay bi fii. waaw teewaay bi ki nga xam ne moo yëngal Kaolack tee ko ci loxoom muy Modou Diagne lu mu tëggul baaxul waaw. del ko nan nga dundee maa bëgg nga ci Modou Diagne. waaw parce que xam nga lu tax mu neex ma mooy da di koo xam ne dafa gëm boppam mën li muy def ba pare wàccee boppam do xew ko te man xam nga ku may nga ma sonal ndax boo xewlee luye baas luye sees doomu aadama yi kenn mënu leen a luye barke yu nente bi lu mu xewle daf may woo téléphone Dakar laa dëkk feccikat laa man tamit damay bàyyi lépp ñëw dëgg la dafa mën a dëgg damaa mën a fecc barke yu nente moo tax man ak moom ñu far. yow mi jógee Ndakaaru xam aar ni fay doxee nga ñëw Kaolack gis aar nan nga ko dundee lan mooy différence.
waaw lii différence bi mooy tey fii Kaolack ku ne xam ne dañuy tëgg démb waaw dañoo mën a tëgg pire balaa ñu xam ne ñoom sax dañoo mën a tëgg ñu ñëw Dakar tëgg foofu noonu Dakar nag bëri na ay tëggkat yu mën a tëgg pire sax ay ñoom Samba Diarang fa ñoom Jibi Gueye ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mais li nekk Dakar daal moo ne fii dañu ñëw fekk ñoom ñu koy teg ci heure ak temps. fecc bi dox na ak problème tous tasar bi fecc bi maa mu ngi dox. fecckat yi fi ñu nekkoon ñoo ngi fa tous tasar xëy na ñoom loolu yàlla moo leen ko may rek ndax ñoom ñoom duñu ay fecckat mais dañuy ambiance te ambiance mënuñu ko génn ci fecc waaw mais ñun ñi fecc pire ñun ñi nga xam ne dañuy dem salle di répéter di jouer jaay spectacle bokkut ak ñi nga xam ne dañuy lan moo waral teewaay bi tey fii nii. waa teewaay bi du leen lu du Modou suñ góor la mu tuddee sama doomu ndey bi ma ñëw gunge ko jàppale ko ñu fas yéene defanteeg moom ci bésam ba mu neex xam ne ay góor la ko sekkal ay ñeeño lañ. ñeeño dawul mbaar tey nan nga gisee guddi bi nga xam ne sabar gu rëy gi mu jaañ organiser ko fii. waaw macha allah sabar bi moom dafa civilisé déjà parce que borom sabar bi da koo woote xale wuy si ko macha allah sañse ku xool niñ def ni xam ne dañoo def dëgg neexul. waa yow mun nañ Yaba bi sa papa ba mu jeex